Awau ko baso gal de papa kartin molun dos he molun dos papa kartin be ke kam ngal le njaay fatik molun dos ten faro in a droite papa kartin a gauche Sakura Baba Kartin Donol Monundos Baba Kartin Alala Ila Kinyire Kunjas Norva Monundos Mene Nangal Ninja Njai Fatih Attention Baba Kartina xota jafula wehe xana dad waga Sadio Mané ref né rokna Sadio Mané yo né rokna billahi re anga né maro anditin wagu pilanti re anga né né ka rokunan awara deuxième mi-temps di nga demo nundos Babacar Tine ndondol rek te ken jëlul avertissement kon bu rewu ñu ñom ñaar ñep ali man djouf o kursi gante ñum jare xanyal ro abindu bag molun do sarok na akre ka Babacar Tine Babacar Tine
Have fun.